لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Gouvernement au Sénégal am délégation générale au pèlerinage ngir mu saytu loolu lépp mu jël ñi nga xam ne ay opérateurs privés lañ di ay doomu Sénégal yu góor ak yu jigéen te am raxba maanaam am cofeel ci liggéey ci aj gi mu dénk leen lenn ci doomi Sénégal yu góor yi ak yu jigéen yi ngir ñu taxawu leen ci fukki million ak juróom benn yu doomu Sénégal nag bu fekkee yàlla boole na la ci ñi mu tànn nga gungeel ko ay jaamam ñu wuyu si ko ci këram loolu dañuy jàppee ni teraanga ju rëy la pour ñun ñi fi teew ñëpp délégation générale comme ñi nga xam ne ñooy opérateur privé yi kon loolu dañ ciy gërëm borom bi julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala ali wal ashab ndax fa ñu jëm lanu fay def kenn sañu ta fent li la neex nga def ko kenn sañu ta fent li sa sëriñ ni lii laa bëgg nga def ko li yàlla wax rek ni noonu lañ koy defee noonu lañ koy defee mais li yàlla wax ni nii lañ koy defee dafa nii nañu ko royee ci alhabib al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam namu ko defee nanu ko defee noonee kon ñu julli ci moom yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al yéen ñi nga xam ne yéenay jàppale askan wi ci xabaar yi di yegg ba ci ñoom ñu jariñoo ko ñu ngi leen di nuyu ci turu délégation bi di leen di nuyu ci turu voyagistes yi opérateur privé yi mais di leen di nuyu ci turu ministre Aïssata Tall Sall daf fi nekkul te yore kàddu gouvernement bi ci wàll gi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen di gërëm ci teewaay bi lii tax ñu war a daje ak yéen mooy comme yéenay sunu bànqaas jëmal ci askan wi lii aj ci aj gi war nañu fexe ba askan wi xam ko ñu gaaral leen ko yéen ngeen jotali ko askan wi aj gi xam ngeen ni aj gu particulier la aj gu spécial la aj la goo xam ni dañuy tàmbalihaat ginnaaw bi ñu toogee ñaari at yoo xam ne kenn demul mag mais aj la goo xamante ni dafa tolloo ak tàmbali gi fekk li taxoon ñu aj gi ajjeekuwul muy Covid 19 ba naga ni mi ngi am yàlla mi ngi def mi ngi wàññeeku ci biir réew mi ak ci yeneen réew yi loolu tax na ba Arabie Saoudite ubbiwaat pour ñu tàmbaliwaat demaat ci aj gi mais ubbiwaat gi ci su doon dañ koy jàppee ni bunt dañuy wax naan newul nga feet ubbiwul bunt bi ba ŋàpp waaw ubbiwu ko daf ko xaw a tijji tuuti wàññi kotaay de 55% su fekkoonte ni dañ daan am 12800 mu jox la 5800 loolu day tolloo ak 45% ci li nga xam ne moom nga daan am loolu nag le président de la République le chef de l'État dafa wax ni nanu ko séddale ni délégation générale na yóbbu junni ak juróomi téeméer muy 1500 opérateur privé yi nanu yóbbu li ci des ci 5822 yi maanaam nanu yóbbu 4322 loolu yi tamit liggéey nañu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi maa ngi wax sànq ni leen bu ñu xoolee Turquie 85 millions la ci ay nit Sénégal 15 millions la ci ay nit Turquie 200 agences ñoo fa nekk di yóbbu xaate Makka Sénégal 300 agences ñoo fi nekk di yóbbu xaate Makka loolu moo waraloon ñun ñu toog depuis ñeenti at a ngi nii di waxtaan pour fexe ba organiser waat ba am ay groupement yu takku yu dëgër yoo xam ne danañu mën a yanu aj gi tey ren yàlla def na am nañu fukki groupement ak ñaar yoo xam ne muy 12 groupement yoo xam ne
ñoom ñoo séddoo les 4322 yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci turu privé bi. loolu tam ñu gërëmee ko opérateurs yi ci seen déglu gi ñu déglu seen jàppale gi ñu jàppale ak nangu gi ñu nangu ànd ak ñun ci loolu. président de la république wax itamit ni quota bi nga xam ne estimé woon nañ ko à 4,2 millions mu jàpp ni war nañu fexe ba wàññi ko. naka la ñuy fexe ba wàññi ko nag daf ko bàyyi woon ci sunuy loos ñu di ci liggéey ak le ministre des affaires étrangères di ci liggéey ak parties prenantes yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci aj gi ba tey mun nañu annoncer ni package bi 3,9 millions la wàññeeku na de 300 000 francs. loolu yi tamit ndimbal la ci àllaaji bi ak ci ajaratu bi ci réewum Sénégalum tey mais ci àdduna wu tey parce que yi tamit Arabie Saoudite lépp loo fa daan def daaw yokku na au moins de 20% ndax taxes yi waxuma nag li ci des ci nga xam ne c'est le coût de la vie ku nekk xam na li nga xam ne moom mooy kérosène bi pétrole bi yéeg na dollar bi yéeg na rial bi yéeg na donc loolu lépp boo ko indexé ci service yi nga xam ne moom lañ lay jaay faaw mu yéeg tabaarakallah yàlla may nañu fexe nañu ba am ci une économie de 300 000 francs mu dellu ci pèlerin bi. li nga xamante ni aussi moom moo jëm ci avion bi le chef de l'État wax na ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu googule ni leen li ñu proposé jëmale ko ci billet yi naam xel nangu na ko boo ko xoolee rationnellement par rapport à la structure des coûts maanaam li nga xam ne moom mooy dugg ci njëg gi ligne par ligne même bu fekkente ni xel nangu na ko nanu seet nu ñu ci grignoter xaw ma naka lañ koy waxee ci wolof nu ñu ci cofee cof fii liggéey boobule ñi ngi ci te yaakaar nañu ni la ñu annoncé woon danañu ko wàcc bu baax a baax fii ak ngoon bu soobee yàlla dinañ ci xam dara wala fii ak suba incha allahu taala. donc yooyu boo leen boolee da ngay daal di gis ni président wàcce na bu baax li nga xam ne moom la coût bi waroon a am wàcce na ko ba mu tolloo ak li nga xam ne moom la pèlerins yi bëgg ak opérateurs yi. opérateurs yi wax nañ leen seen quota package bi 3,9 millions la prix avion bi dana wàññeeku la ñu annoncé woon dootu ko doon dana wàññeeku mais mënuñu la wax tey ñaata lay wàññeeku. maa ngi tooñ sama frère et ami Cheikh Fall ni ko xam naa daal diggante 1 million ak la ngeen tuddoon ca diggante boobu lay nekk waaye incha allah dafay wàññeeku. donc yii dafa baax askan wi xam ko léegi nag ñi ngi ubbi altine ci ndimbalu borom bi azza wa jal altine dañuy tàmbali di seet wérgu yaramu ñi nga xam ne ñoo bëgg dem Màkka muy les visites médicales dinañ ko def altine dinañ ko def talaata dinañ ko def àllarba bu alxamisee nag ñu soog a tàmbali bindu bi carrément nga xam ne fépp lépp ngay def ñu tàmbali ko alxamis bëgg nañ ko def tàmbali ko altine defe naa altine ça doit être le 23 yegg ba le 12 juin incha allahu taala ci diggante boobu daal bëgg nañu lépp mat suñu ci yàlla dimbalee yàlla nañu ci yàlla dimbali. pèlerin bi nag bu dee dikk Saoudia ñoo teg seeni ay tëral ak seeni règle bokk na ci wàññi nañu ni ren Covid bi la xëy na képp koo xam ne yaa ngi juddu diggante 1er juillet 1957 ba sànq mën ngaa dem Màkka képp koo xam ne yaa ngi juddu laata 1er juillet maanaam jusqu'au 30 juin 1957 ñi ci juddu ñooñu duñu mën a dem Màkka ren. est-ce que dinañ dem déwén xamuma xëy na Covid bi moo tax ñu teg règle boobu te yaakaar naa ko parce que kenn mënu la aj farata yàlla la nag kenn mënu koo tënk nii at sàngam mooy dem wala at sàngam ci wér-gu-yaram la ko yàlla teg ak ci mën-mën ay question médicale moo tax ñu jël mesures yi su
teggee ko aj delluwaat na mu meloon incha allahu taala. donc loolu nañ ko jàpp bu baax. amul dérogation parce que di nga gis tey nit ñëw ni la est-ce que am naa dérogation parce que man c'est un jour de plus c'est un jour de moins. ajuwul ci délégation générale au pèlerinage, ajuwul ci gouvernement du Sénégal, mi ngi aju ci Arabie Saoudite mi teg ay règles universelles maanaam loolu mu teg daal ñëpp la ci yamale dalee ko Dakar ba Cap ba Jakarta ñëpp ci yam kon amul dérogation bu ñu laaj dérogation. pèlerins yi ak ñi bëgg a yóbbu seeni waajur tamit suñu xërte lu mu rëy rëy bu ñu ko essayer glisser parce que après dafay yaakaar ba pare du nekk nañu joxe information yi nga xam ne moom moo am. bi si des vaccin yi Sénégal le ministre de la santé suñu mbokk ajaratu joxu defe naa mi ngi fi ànd na ak le directeur de la santé di suñu sœur Xemes ak le médecin chef régional di Ndeye Maguette ak ñañu àndaloon ak waa délégation ak privé yi ànd nañu def atelier boo xam ne dañu taxawal benn protocole sanitaire pour le Hajj 2022 protocole boobule mun nañ ko sax partager ak yéen journalistes yi parce que dana leen permettre yéen tamit ngeen gën a mën a yee askan wi bu ko defee ñëpp tënku ci protocole boobule. PCR bi ñuy wax test PCR bi ñuy wax balaa ngay dem ñetti fan balaa ngay dem du ñun ñoo ko exiger c'est l'Arabie Saoudite qui moom moo ko laaj ba pare ni mënta ñàkk kon képp koo xamante ni da ngay dem danañ la defal test ñetti fan balaa ngay dem ñetti fan yooyu balaa ngay dem yàlla bu la saay-saay bi laxasu wante bu fekkee laxasu na la ci vol boobu nga waroon dem dootoo ci mën a dem. loolu tamit il faut ñu jàpp ni doomu aadama mën na sax defar lépp bay waaj a dem mais am lu ko gaara ba mënatu la dem rek bu ko defee ñu xam ni loolu la suñu borom dogal ñu nangu ko te wut leneen loo xamante ni dana ko mën a remplacer. condition yooyu daal yaakaar naa ni lu baax la nit ñi xam ko. maintenant ouverture bi fii la lundi fii ci hangar bi test médical bi mooy tàmbali jeudi la ñuy commencer enregistrement yi. loolu damay bàyyi ki nga xam ne moom mooy l'administrateur de cette plateforme d'enregistrement mu expliquer naka la ko tëralee ak équipe yi nga xam ne ñoom la àndal. ma fàttali rek ni pour la compagnie aérienne le gouvernement du Sénégal dafa wax ni compagnie bi nga xam ne moo ñu yóbbu mooy yóbbu l'ensemble des pèlerins. dégg nañu nag li nga xam ne moom mooy joytu opérateur privé yi parce que ci seen biir daf si am ñoo xam ni dañu am lu ñu wax ni c'est un service spécifique ou c'est une offre spécifique lu bokkul ak l'offre standard kooku am na lu mu laaj ci wàllu transport aérien dinañu ko jël boole ko ak lu ñuy waxtaanee ak transporteur aérien bi pour bu leen mënee ubbil palanteer mu ubbil leen palanteer ci biir li nga xam ne moom la gouvernement bi digle. li am importance mooy que le gouvernement du Sénégal dafa bëgg pèlerins yi yëpp ñi nga xam ne dañuy dem ci standard ak ñi nga xam ne dañuy dem ci ay offres spécifiques ñoom ñëpp ñu dem ci jàmm dellu si ci jàmm te ñu yombalal leen seen dem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di yóbbu. yaakaar naa loolu laa mënoon a joxe comme information ci wàllu googu li ci des ma bàyyi docteur Khadim Silla délégué général adjoint mu def ko jëmale ko ci plateforme yi. gannaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen yéen ñëpp comme niñ ko xamee fii muy plateforme bi ñuy defee inscription bi toujours comme nii lay demee fii ñu nekk tey mooy place bi nga xam ne moom la ñu jagleel pèlerins yi nga xam ne ñoo war a def visite médicale ak yeneen opération yi ñu war a def yépp fi la ñuy xaar léegi nag ci bâtiment bi ci sunu gannaaw mooy hangar bi fi la ñuy defee opération yi nga xam ne moo aju ci waajtaay yu yépp muy visite médicale bi fi lañ koy defee fi la ñuy defee itam yeneen li ci des lépp muy banque fi la nekk kon inscription bi fi lañ koy defee
assurance bi mi ngi ci biir mais passeport mi ngi ci biir carte d'identité fi ñu koy defee mi ngi ci biir comme mboolem li nga xam ne moom la pèlerin bi mënta ñàkk pour war a mën a dem ci waajtaay wépp yemb na incha allahu ci fii ci barab bi nga xam ne moo nekk ci biir comme ni mu ko daan amee at mel mu nekk sunu équipe bi itam comme niñ ko baaxoo def danañu accompagner mboolem ñi nga xam ne ñoo war a def li ñu war a def lépp muy ñi nga xam ne ñoo war a def visite médicale ñu war a nekk ci banque muy fenn fu ci nekk suñuy agent ña nga fa accompagner leen ànd ak ñoom accompagner leen ànd ak ñoom boole koog di leen guider ci lépp loo xam ne lu ñu war a def comme ni ñu ko daan baaxoo def donc amul benn jafe-jafe boo xam ne incha allah bu ciy am ndax lépp waajal nañ ko niñ ko baaxoo waajal naka noonu commission religieuse bi lépp ma nga fa biir ñu war ko doxal ci lépp daanaka kon loolu mooy li ci ëppoon solo ci loo xam ne lu ñu doon complété rek ci li ñu doon wax. comme ni mu tëddee ñun ñoo ko wuutu foofa mais ki nga xam ne mooy nekk superviseur général bi mooy colonel Mbaye Thiam ki nga xam ne mooy le coordinateur nga xam ne sunu équipe bi fa nekk élément yëpp mooy coordonné seen liggéey moo di El Hadj Pape Samb su ko defee nag li nga xam ne mooy yore service logistique Abdoul Aziz Junior ki yore communication war a jàllale lépp loo xam ne moom lañ soxla ci ay information mooy El Hadj Abdoul Aziz Mbaye ak équipe bi nga xam ne moom la àndal. vol bu njëkk bi xam nga ñun dañu préparé woon sunu plan wax ni li ñu bëggoon moom mooy que pèlerin yi njëkk dem ñu dem le 18. ci diggante bi nag am na ay soppeeku yu aju ci compagnie aérienne bi par conséquent mënuñu la wax tey fii ma toog ni premier vol bi le 18 lay dem faw ñu yeggale li ñuy yeggale parce que wax naa leen léegi ni leen dañuy waxtaan ngir prix wu billet bi wàññeeku loolu ñuy waxtaanee ngir prix wu billet bi wàññeeku daf ciy booleyat waxtaanaat aussi ngir sunu programme de vol mën a ëmb ñun li ñu soxla li opérateurs yi soxla teg ko ci li gouvernement bi wax ni na ñëpp jël compagnie bi nga xam ne moom la ñuy yóbbu donc loolu laa la mën a tontu pour le moment ma bëgg wax leen aussi tey dañu jël sunu responsabilité en tant que délégation générale ànd ak ñi ñu ko seqal di chef de groupement yi ak kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci aj gi depuis des années yëg ni aj gi aj bu spécial la aj gu jàmp la boo dee xaar lépp loo xam ne mooy say information soog di tàmbali buy tàmbali dana la bett ndax lu bari ci ay information yu waroon a jóge Arabie Saoudite ba nëga ni si am na ci loo xam ne yeggseegul te dafa am solo ci organisation wu aj gi dafa même am solo ci opérateurs yi seen structure njëkk yi ñuy proposer seen ay alaaji ak seeni ajaratu waaye itam dafa bokkul ci fulla nga toog rek di xaar ba lépp yemb ngay soog di tàmbali loo xam ne dafa am waxtu woo xam ne bu jotee te tàmbali woo ko jaratu ko loolu moom moo waral ñu dajale li ñu am te mu nekk ci suñuy yoxo yi ñu mën a jële ji saoudien ñu dem jëli ko dajale ko pour tàmbalee nii en attendant yi nga xam ne mu ngay jóge saoudien ñëw ñu mottalee ko donc dina ci am loo xamante ni bu ñu ko expliqué wul nit ñi duñu comprendre ni
c'est par responsabilité et anticipation pour ne pas être surpris que nous avons pris la décision de démarrer les enregistrements en attendant d'avoir les informations complémentaires venant de l'Arabie Saoudite. ñu ngi leen di gërëm bu baax. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.